alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اخضري لنا بعز المحضر ولتعطفيه بنظرة تهدي لنا بالسفر gannaaw sant yàlla julli si yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu gannaaw buñ sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi ndokkeel ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam si weer bu tedd bi nga xam ne si lañ nekk di weer bu màgg di weer bu barke comme ni ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wa sallam saxrun azimun saxrun mubarakun saxrun fihi laylatun xayru min alfi shahrin weer bu màgg la weer bu barke la weer la boo xam ne guddi bu ngi si moo gën junney weer te muy guddi laylatul xadiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne weer boobu li muy màgg-màgg yàlla jagleel na ko xeetam ramadaana saxru ummati weeru koor mooy sama weeru xeet kon ñu ngi sant yàlla si fan yi tee yiñ nekk ak si waxtu yi sell yiñ nekk ak si weer bu màgg biñ tedd bi nga xam ne moo waral fan yi teey moo waral tamit waxtu yi sell yonent bi nee na weeru koor mooy sama weeru xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën si mboolem xeet yi jiitu woon alquran yaxal ko kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taxmuruna bil maxrufi wa tanhawna anil munkar wa tuminuna billah xeetu yonentu ñoo gën si xeet yi ndax dañuy digle lu baax di tere luñ sib ba pare gëm yàlla uteeg munafiquuna yi nga xam ne yàlla mellal na leen si alquran al munafiquuna wal munafiqaatu baadu min baadin yaxmuruna bil munkar wa yanhawna anil maxruf wa yaxbituuna aydiyahum nasullah fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun yàlla mi ngi melal naafiq yi nga xam ne yàlla wax na si alquran ne ñoom dañuy digle lu ñaaw di tere liñ sib dañuy digle lu ñaaw di tere li nga xamante moom mooy lu baax si yooyu lañ nekk ba yàlla fàttaloo leen seen bopp yàlla noonu la melalee naafiquuna yi al munafiquuna wal munafiqaatu baadu min baadi yaxmuruuna bil munkar wa yanhawna anil maxruf wa yaxbituuna aydiyahum nasullah fa nasiyahum innal munafiqina humul fasiqun waaye ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax na ne ñu ñoo gën si mboolem xeet yi jiitu woon kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taxmuruuna bil maxruf wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billah baay radiyallahu anhu mu ne bi hazihi l ummati baay mu ne xayriyatu ummati bi hazihi salaasati ngëneelal xeet bi si ñett yi rek la tënku mooy digle lu baax tere lu bon gëm yàlla soo demee si tafsir imam Qurtubi radiyallahu anhu mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi balaaya ji jeex loolu haza madhun li hazihi l ummati ma aqaamu zalika wa tasafu bihi lii de tagg la ñeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ñi ngi taxaw si loolu fekk ñi ngi taxaw si digle lu baax tere lu bon gëm yàlla loolu tagg la si ñoom
waaye fekk ñu ngi koy melokaanoo fekk ñu ngi def ndigal yàlla yi di teet ay tereem gëm yàlla loolu du dañ di nekk tagg si ñoom waaye suñ demee ba nga xam ne dañoo soppi wala ñu bàyyi loolu day mujjee nekk ŋàññi si ñoom te ŋàññi googu moo leen yóbbu si alkande googu moo leen yóbbu safara kon nag xeet bi moo gën si mboolem xeet yi te baay bi mi melal yonent bi di ko tagg wax na ko fa innaka xayru naasi min xayri ummatin ila xayri mawlan qad daawta muhammima yow yonentu yaa gën si mboolem nit ñi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ana sayyidu naasi yawmal xiyaamati man maay sang nit ñi pencam yàlla bàyyi na ko sa xeet tamit moo gën si mboolem xeet yi nga woote jëmee si borom bi daal di matale ñëpp comme ni ko laaya ja dëggale wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi xeetam moo gën si mboolem xeet yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko si xadis boo xam ne mi ngi wax ne uxtiitu maa lam yuxta ahadu min al anbiyaa yi yàlla jox na ma loo xam ne joxul ko kenn si yonent yi jiitu woon mu lim juróom benn mbir am na riwaaya bu indi juróom am na riwaaya bu indi juróom ñaar waaye bokk na si lim mooy wa joxilat ummati xayrul umami yàlla def na sama xeet mu nekk xeet bi gën si mboolem xeet yi xeetu yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën si mboolem xeet yi mooy xeet bi mujjee ñëw waaye mujjee ñëw taxul ñoom ñoo jiitu ndax yonent bi wax ne naxnul axiruuna assaabiquuna yawmal qiyaamati man ak sama xeet ñu ñëw mujjee ñëw waaye yawmal qiyaamati ñu ñooy jiitu si àjjana mboolem li yàlla di teralee ay jaamam sama xeet ñoom ñoo si jiitu yonent bi teraanga boobu mu am si jëmmam nga xam ne moom moo mujjee ñëw si yonent yi waaye teewul moom moo jiitu yonent yi comme ni ko salaatul fatiha melalee alfatihi li ma uliqa waaye wal xaatimi li ma sabaqa moom moo mujjee ñëw de waaye moom moo jiitu mboolem yonent yi loolu la koy bàyyi di wax taqara baxda rusli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin xayaral xaqla wa lubba mujjee ñëw jiitu ñëpp bàyyi ne lii de safaan la goo xam ne dafa gëlëmal xel yi gëlëmal xol yi ndax li ñu xamoon te miin ko te doon ko xaar mooy ku mujjee ñëw rek yow yaay mujj waaye mujjee ñëw jiitu ñëpp loolu misaal bi da nga koy misaal yi imaam si jàkk naay ñëpp suñ ñëwee di julli si fekk imaam bi ñëwut ñoom ñëpp duñ mën a taxawal pour julli waaye si imaam bi ñëwee moom moo ñëw taxaw si kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel si biir anbiya yi waaye xeetam tamit noonu lañ mel si biir yeneen xeet yu jiitu woon ñoom ñoo mujjee ñëw de waaye ñoom ñoo jiitu mboolem xeet yi nga xam ne ñoom ñoo wëyoon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ba tey si xadis ne kullu ummati yadxuluna aljannata ila man aba qiila man yaxba ya rasulallah qaala man ataani daxala aljannata wa man asaani faqad aba yonent bi mu ne sama xeet ñëppay dugg àjjana lu mooy ñi nga xam ne dañoo bañ ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñen ñooy bañ a dugg àjjana mu ne képp ku ma topp dugg àjjana waaye képp koo xam ne danga maa bañ a topp yow yaa bañ hadis bi soo ko bàyyee xel te jàngat ko da ngay gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maandu ngi maandu si diggante jaami yàlla yi ak seen borom ndax yàlla moom safara moo fay dugal ku ko neex yàlla moom àjjana moo koy dugal ku ko neex waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërëm gim yërëm xeetam moo tax sax waxul ne man ataani daqala jannata wa man asaani daqala naar waaye dafa wax ne wa man asaani faqad aba képp ku moom mooy ne dooma topp yow yaa bañ a dugg fi nga xam ne moom mooy àjjana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na boromam ne ko yaa rabbi laa arda wa waxidu min ummati fi naar yow sama borom du ma gërëm mukk fekk kenn sama xeet bi mu ngi dugg safara ndax yàlla moo ko wax ne ko wala sawfa yuxtika rabbuka fatarda dinaa la jox ba nga gërëm alu bayti wax nañ ne laaya jooju moo ëpp yaakaar si alquran ndax yonent bi du gërëm fekk kenn si xeetam mu ngi dugg safara te yàlla wax na ko ne ko dinaa la jox ba nga gërëm dëgg-dëgg laaya jooju laaya ju am yaakaar la si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi foofu la àggoon si fonk xeetam ak yërëm leen ak di leen bàyyi xel moo tax yonent bu nekk si yonent yi boppam lay tal ëllëg yowmal xiyaamati yonent boo dem mu ne man sama bopp doy na ma qaala nafsi nafsi lay wax comme ni ko bàyyi melalee wa kullu nabiyin qaala nafsi wa ummati yaqulu rasulullahi akrim bihi hayna fa barhaamu abdullahi bilxiqwi laa isun fala yaxtasi naaban wa kaydan wala hayna yonent bu nekk rek boppam lay tal waaye yonent bi moom xeetam lay tal
bàyyi ne amul jëmm bu gën a tedd jëmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bis boobu nag kon yonent bi xeetam lay tal man Barham mi nga xam ne jaam ak yàlla laa maa ngi aju si mbiccam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam raguluma lépp loo xam ne luy loraate la wala mu nekk pexe wala mu nekk dee man Baay raguluma ko ngir laan maa ngi aju si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu da ngay gis maqaama yonent yi ak maqaama yonent bi ni ñu wuutee ndax kii tal boppam ak kii tal ñi nga xam ne ñoo ko topp ñaari maqaama yooyu xam ngeen ne wuute na te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom noonu la fonkee woon xeetam ñëpp a baax ndax xadis bi koy dëggal mooy yonent bi mu waxee ne masalu ummati masalul matari laa yu dura awaluhu xayrun am axiruhu sama xeet dafa mel ni taw doo xam taw bu njëkk bi moo gën wala taw bu mujj bi moo gën ndax baykat yi soo xoolee ñoom soxla nañ ñaari taw yëpp mooy taw yu mujj yi ak taw yu njëkk yi ndax daf see am solo te ñiy bay xam nañ si dara yonent bi mun a xeetam na bu mu koy misaal mun a noonu la mel dañoo mel ni taw doo xam bu njëkk baa gën doo xam bu mujj baa gën kon ñi mujj ñi loolu yaakaar la si ñoom ndax li Baay waxoon wa inni wa in kuntal axira zamanihi la arju bi saaratil amini wa sahbihi man bu fekkee ne man Cheikh Ibrahim damaa mujjee ñëw si xeet si jamono maa ngi yaakaar bi saaraat yi nga xam ne yonent bi daan na ko béglee si kanamu ay saxaabaam kon mujjee ñëw bi du su dara rek kullu man saara ala dar bi wasal képp koo xam ne da ngaa aw si yoonu gaañi rek yàgg-yàgg da nga yegg fañ yegg yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam xeetam teraanga boobu la leen yàlla defal waaye teraanga boobu duñ ko mën a jëriñoo lu mooy dañoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi ba tey wax na si beneen xadis ne walladi nafsu muhammadin bi yadi maa ngi gën si ki nga xam ne bakkanu muhammad si loxoom la nekk te mooy yàlla laa yasmaw bi ahadu min hazihi l ummati yahudiyun wala nasraniyun summa yamuutu walam yuhmin billazi ursiltu bihi illa kaana min ashaabi naar amul kenn koo xamante ne nii da nga dégg li ma wax man yonantu sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo ko déggee nga dee te gëmoo ko mooy gëmoo li yàlla wàccee si man lu mooy yàlla dana la boole si ñi nga xam ne moom mooy ñooñ safara yal nañu si yàlla musal kon dégg li yonent bi indi gëm ko moom mooy tax nga bokk si tànneef yi nga xam ne moom mooy tànneef fi xeet bi kon xeetam lu màgg la li lay xamal ne xeetam lu màgg la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Moussa mi nga xam ne bokk na si ulul azmi mina rusli yàlla mu ne tànn na Moussa yaa Moussa inni stafaytuka ala naasi bi risalaati wa bi kalaami fa xus ma ataytuka wa kun mina saakirin yàlla tànn na Moussa jox ko risalatoom tànn na Moussa ba may ko muy wax ak moom ngir Moussa bokk ci si ñuy sant yàlla waaye ànd ak loolu yëpp Moussa tamanna kalimullahi an yakuna min ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Moussa daan na mébét pour nekk kenn si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba egg sax di ko ñaan yàlla allahumma ij'alni min ummati muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Moussa yàlla yónni na ko wa laqad arsalna Moussa bi ayatina an axrij qawmaka mina zulumaati ila nuur wa zakkirhum bi ayaamillah yàlla nee na Moussa ñu ñoo ko yónni jox ko suñu kawteef yi juróom-ñeent pour mu génnee aw nitam muy bani Israila si lëndëm ak kéeféer yóbbu leen si leer ngëm yàlla Moussa yàlla wax na si alquran si suratu Maryam waskur fi kitaabi Moussa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya fàttaliku Moussa mi nga xam ne ku doon sellal diggantam ak boromam la yàlla yónni ko pour mu doxal ak nubuwatoom ak risalatoom Moussa yàlla jox na ko tawreet wa aataynaa Moussa alkitaaba wa jaalnaahu huddan li bani Israila allaa tattaxizu min duuni wakiila yàlla jox na Moussa tawreet jox ko njub pour mu jubal bani Israila pour ñu bañ a jàpp kenn ku dul yàlla bay wakkilu ci moom kon Moussa ku màgg la li lay xamal ne Moussa ku màgg la xistaam moo ëpp lim ñëw si alquran si yonent yi xistaam ñëw na si suratul baqara ñëw na si suratul axraaf ñëw na si suratul taaha ak yeneen saar yu bokkut ak saar yi ma lim Moussa turam moo ëpp lim ñëw si alquran ndax Moussa turam ñëw na si alquran téeméeri yoon ak fanweer ak juróom-benn mooy 136 fois yonent yàlla Ibrahima turam ñëw na si alquran juróom-benn fukk ak ñeent
mooy 69 fois yonent yàlla nuux turam ñëw na si alquran 43 fois te mooy ñeent fukk ak juróom ak ñeent fukk ak ñett yonentu yàlla Iisaa alayhim salaam turam moom tamit ñëw na si alquran 25 mooy ñaar fukk ak juróom kon soo xoolee turu yonentu yàlla Moussa moo ëpp lim ñëw si alquran ni turu yonent yi ni ñëwee si alquran loolu dafay tegtalee Moussa ku màgg la Moussa nag màgg gi màgg wax naa ne du doon mëbét pour nekk kenn si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bàyyi mu ngi koy wax tamanna kalimullahi law kaana waxidan min ummati xayril xalqi zaaka maqaaluhu Moussa de maqaamam ak darajaam li muy rëy rëy doon na mëbét pour nekk kenn si xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu waxam la wax na ko ñaan na ko yàlla Moussa li lay xamal ne ku màgg la yonent bi moo wax si xadis ni laa tufaddiluni ala Moussa bu leen ma gënalee si kaw Moussa borom xam-xam yi ñu ne yonent bi muy wax loolu xamutoon ne moo gën Moussa am na ñu ne sax xam na ko waaye daf loon suufeel boppam am na ñu ne daf loon jàngale pour kenn bañ a séparé yonent yi naan man kii laa ànd ak kii laa gëm góoma kii ndax laay ja dëggal na ko amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rasulihi kon laa nufarriqu bayna ahadin min rasulihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na borom xam-xam yu wax ne loolu la doon jàngalee moo tax mu ne laa tufaddiluni ala Moussa bu leen ma gënalee si kaw Moussa ni ki noonu mu ko waxee si Moussa noonu la ko waxee si Yunus ibnu Matta Yunus ibnu Matta yonent bi moo wax ne laa tufaddiluni ala Yunus ibnu Matta bu leen ma gënalee si kaw Yunus ibnu Matta waaye ànd ak loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xayrul bariyati mooy xayrul naasi waaye mooy xayrul xalqi moo gën mbindeef yëpp te mbindeef yi yonent yi si lañ bokk kon yonent bi moo gën Moussa moo gën Yunus moo gën Ibrahim moo gën keneen ku dul ñii ma tudd ndax moom la yàlla tànn si seen biir moo tax soo demee si sa Ibrahim mu ngi koy melal ne tanaa fatadalla duna kayfin fa innahu taqaasara an hazayni kal jabaruutu fa sirun sara li sirri bi sirri waxdu fa ma samma ilal xaqu siru laaxuut fa yaalaka min mar an hunaka wa masmahin hawaawu habibullahi wa ruslu maut su boobaa nag lii yëpp yonent bi am ko wa ayna tuwa min za wa ayna kalimuhu wa ayna allazi najaahu masjiduhu alxuut bu yonent bi di am lii ani Moussa ba yonent bi di am lii ana Yunus ibnu Matta kon dëgg-dëgg li yonent bi am amul benn yonent bu ko am loolu li muy tegtale moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën mboolem yonent yi comme ni ko Baye waxee kullu muhammadun kullu ma fi rusli fii tuwi muhammadun faasa minhu mislu wal badawi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy xayru bariyati yàlla tànn xeetam mu gën ci mboolem xeet yi te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ramadaana saxru ummati mooy sama weeru xeet moo tax si njëlbeen ma ne maa ngi ndokkeel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si weer bi nga xam ne moom mooy seen weer nga xam ne liñ ci def si lu baax yàlla multiplier ko suñ defee benn yàlla def fukk suñ defee fukk yàlla def téeméer suñ defee téeméer yàlla def junne suñ defee junne wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un alim te suñ jégguloo yàlla jéggal leen suñ baaloo yàlla baal leen suñ tuubee yàlla nangu leen seen tuub kon Moussa mu ngi noonu liy tegtale na Moussa ku màgg la yàlla may na ko loo xamante ne ni amul yonentu daanaka bu ko am wa alqaytu alayka mahabbatan minni ba yu Iblis lu muy kàccoor nga xam ne bëggul kenn ku baax dafa bëggoon sax yonentu yàlla Moussa ndax Iblis dafa dajeeg yonentu yàlla Moussa mu ne ko Moussa man dama laa bëgg yàlla dafa laa nangul tuub ndax Moussa moo waxoon ne qaala subhaanaka inni tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin Iblis ne ko dama laa bëgg ngir loolu bala yàlla tànnee jox la risaalatum yàlla tànn leen muy wax ak yow nga nekk kalimullah man loolu moo tax ma bëgg la waaye leen rek laa bëgg comme yàlla tànn na la mooy nga wax yàlla mu nangul ma tuub Moussa wax ko yàlla ne ko Iblis de mu ne dafa bëgg tuub yàlla wax ki nga xamante ne ni moom mooy Moussa ne ko Iblis du tuub Iblis du tuub Moussa ne ko mu ne dana tuub mu ne waaw kon baax na comme mu ne dafa bëgg tuub te insisté na lenn rek moom mooy sàrtay tuub bi moom mooy na dem si xabru yonent yàlla Aadama sujootal ko fa ba yàlla waxee loolu Moussa wax ko Iblis dafa ko wax ne ko ana lam asjudu lahu hayyan asjudu lahu mayitan koo xam ne bi muy dund sujootalu ma ko naka lay dee ma dem si xabram di ko sujootal kon Moussa ba mu waxee loolu Iblis loolu moo tax tuubut te yàlla waxoon na ko Moussa ndax kon da ngay xamee ne Iblis benn problème kese la am mooy sujootal yonent yàlla Adama
wa iz qulnaa lil malaa'ikati isjudu li aadama fasjudu illaa iblisa aba. yàlla ba mu bindee aadama dafa digal malaaka yëpp ñu sujjootal aadama ba mu des iblis moom aba wastakbara wa kaana minal kaafiriin dafa bañ rëy rëylu si kanamu aadama ne du ko sujjootal yàlla boole ko si kéeféer yi te inna allaha laa yuhibbul kaafiriin yàlla bëggul yéeféer yi waaye yàlla bëgg na ñuy tuub inna allaha yuhibbu tawaabiina wa yuhibbul mutatahhiriin te yàlla wax na wa tuubu ila llahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihun yàlla wax na si alxuraan ba tey innahu huwa tawaabu rahim moom ku tuub rek moom dana nangul sa tuub. kon Moussa mayam ak maqaamam ak ngëneelam li muy foor doon na mébét pour nekk kenn si xeetu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam lu tax ma indi ngëneelal Moussa ku xam Moussa darajaam ak mayam ak maqaamam ak tànn gi ko yàlla tànn waaye ànd ak loolu yëpp bu ko yàlla wuññilee mayi xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na mébét pour nekk kenn si ñoom. kon li ma bëgg wax mooy may xeetu yonent bi lu màgg la kon yàlla farataal na xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor si ñoom comme ni nga ko farataalee si ñu jiitu woon kon ñu jiitu woon daan nañu woor yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum kon min qablikum ñu jiitu woon yonent bi ak xeetam daan nañu woor kon mën nañ ko ndax bu fekkoon mënuñ ko yàlla du ko farataal si ñoom waaye tamit mu yóbbu leen si ragal yàlla kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun objectif ko dara mooy eggale jàmm bi sa ragal yàlla jàmm bi su ragalee yàlla dana def ndigal yàlla yi dana bàyyi ay tereem waaye su ragalul yàlla du ko mën a def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ngi farataal si moom koor bi gàddaay gi amee ñaari at mu jiyee ko Makka jëm Madinatul Munawwara ba mu amee Madinatul Munawwara ñaari at la yàlla farataal si moom koor mu dund juróom-ñeenti at yoo xam ne woor na ko moom yonent bi soog a wuji boromam doy na jàmm bi teraanga rek muy woor goo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan wooree na suumu kama saama nabiyuuna qablanaa loolu la Baay wax dañoo woor comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñu jiitu woon doon wooree ñun noonu la ñuy wooree weeru koor boobu nag Baay radiyallahu anhu dafa wax ne si ay ndénkaaneem si Jawaahirul Rasaa'il mun nañuy waxtaanee Seexu Tijaani radiyallahu anhu xam nga Seexu Tijaani radiyallahu anhu waxtaanee ko lu baax la si jamono bu nekk si bés bu nekk si waxtu bu nekk ak xaal bu mu mënti doon ñu waxtaanee Seexu Tijaani baax na waaye lu tax Baay ne dañ ko waxtaanee si weeru koor ndax Seexu Tijaani dafa méngoog weeru koor méngoog Seexu Tijaani Seexu Tijaani dafa nduroog koor nduroog Seexu Tijaani ndax wax naa ne koor du dara lu mooy def ndigal yi bàyyi tere yi Seexu Tijaani tamit lu mu indi du dara lu mooy def ndigal yi bàyyi tere yi ndax ba tey si Jawaahirul Rasaa'il boobu Baay wax na ne inna tariqa Seexu Tijaani radiyallahu anhu allati nahnu alayha laysa illa imtisaalu ma amara allahu wa rasuluhu wa tarki ma naha allahu anhu wa rasuluhu fa man imtasala al awamira wa tarki nawahi fa huwa minna wa man la fala bàyyi mu ne tariqa Seexu Tijaani bii nga xam ne ñun si lañ nekk du dara lu may def ndigali yàlla yi bàyyi ay tereem képp kuy def ndigali yàlla yi bàyyi ay tereem yow si ñun nga bokk bu fekkee defoo ko bokkoo si ñun te Baay wax na ne si benn xutbaam wa akrama allahu bi abduhu wa akbaru karamatin akrama allahu bi abduhu an jaalahu min ashaabi Seexu Tijaani radiyallahu anhu fi haazal asri walhamdulillah teraanga bi gën a màgg si yàlla teral bi nga xam ne daf koy teral jaamam mooy mu def ko muy taalibeeb Seex Ahmad Tijaani te ñu ngi sant yàlla si jamono bii ndax yàlla def nañu ko kon nekk taalibeeb Seex Tijaani radiyallahu anhu du dara lu mooy def digal yi bàyyi tere yi bàyyi mu ne wa alaykum bil muhaadasati fii saxnil xadmu Tijaani ma ahbaabikum fa hiya afdalu min jamiil awraadi xusuusan fi ramadaana bàyyi mu ne maa ngi leen di dénk ngeen di waxtaanee mbiru Seexul Xadmu Tijaani ànd ak soppe yi kon ngay waxtaanee Seexu Tijaani si noonu loolu nekkul luñ santaane nekkul luñ gërëm ndax Seex wax na ko man xabbani falyajtanib man sabbani in kaana saana mahabbati wa raxaani wa izaa halla qadassa bi mubqidi fi kilahuma fil buxdi mustawiyaani Baay radiyallahu anhu mu ne Seex Tijaani radiyallahu anhu mu ne képp koo xam ne danga maa bëgg nga bëgg sa mbëggeel gi ñoŋ nga bëgg aar sa mbëggeel gi teetal ki nga xam ne daf maa bañ ki nga xam ne moom daf may ŋàññi waxul si man dara bàyyi ko ndax bépp mbugal ak lépp li lore lu nar a wàcc si moom Seexu Tijaani radiyallahu anhu mu ne ki nga xam ne day fréquenté ki ma bañ yow doo si mucc bàyyi ne kon su ngeen waxtaanee Seexu Tijaani radiyallahu anhu na fekk soppe yi ñu ngi teew
bàyyi mu ne moom moo gën mbooleem awraat yi bépp wirdo booy wirda boo xamante ne nii yaa ngi koy wirda ngir yàlla wala ngir leneen lu dul yàlla sax waaye li gën a màgg mooy nga koy wirda ngir yàlla bàyyi mu ne ak lu mu mënti doon waxtaanee Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu moom moo ko gën ndax lu tax ngay wirda am li gën waxtaanee Cheikh Tidiane moo la gën loolu ndax lépp loo soxla si wirda bi ak lu mu mënti doon waxtaanee Cheikh Tidiane nga déglu ay mbiram xam ay njeexitam xam ay mayam xam tamit ay mbiram dana la dimbale yow mi nga xam ne yaa koy déglu gannaaw boo ko dégloo nga topp ko soo ko toppee radiyallahu anhu fiñ ko tubbalee mën nañ la faa tubbalee fiñ ko mayee mën nañ la faa mayee moo tax bàyyi mu ne fay afdalu min jamil awraadi mu ne rawati nag si weeru koor loolu moo tax ñu tànn si koor gi waxtaanee mbiru Cheikh Tidiane ngir Mawlaay Cheikh Ibrahim loolu nga xam ne wax na ko te moom wax na ne ufaakihu bil amdaahi fii ka munafisa wa asmo lil aqraani fii ka muhaadisa man sama maas gi man Baye lenn laa leen di waxtaanal moom mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu kon loolu lay def waaye loolu la santaane ndax Baye li muy digle loolu lay def aussi wa usikum aussi wa usikum aussi wa usikum nu mu ko waxatee sax aussi wa usikum usikum wa usi nafsi bi mutaabaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam usikum wa usi nafsi taqwallahi tabaraka wa taala man li ma leen dénk mooy li may dénk sama bopp mooy nañ topp yonent bi nañ ragal yàlla te wax na ko si kese ñëpp di dégg mu ne lépp lu ma leen di digal loolu laay def pour sama bopp ko su ma leen ko digalee naxuma leen Mawlaay Cheikh Ibrahim Niass moom radiyallahu anhu loolu la wax soo demee si alfaqihul Kansuusi mi ñu xam si tariqa bi mu Seydi Mahamadul Kansuusi mi nga xam ne laata muy nekk si tariqa bi si tariqa Nasiriya la nekkoon dafa taarif benn téere tuddee ko jawaabul muskit soo demee si muqaddima téere bi mi ngi indi benn wax boo xam ne Seydi Aliin Tamasini moo ko wax nga xam ne te Seydi Aliin Tamasini Baye wax na ne Aliin Tamasini fardu samaani yi nga xam ne Cheikh Tidiane moom la dénkoon njabootam te moom la tuddee woon baax lool Seydi Aliin Tamasini moom radiyallahu anhu nga xam ne Baye wax ne si jawaahir rasaa'il Aliin Tamasini allazi balagna al-qurbaaniyatu wal usma fi tariqatina maqaamu qurbaaniyatu Aliin Tamasini jot na ko si suñ tariqa bi Aliin Tamasini moomu daan na bëri li muy wax fekk mu ngi si xaalatu saxwihi wa fanaa'ihi man kaana aarifan fal yaxrif Seyd Ahmad wa man kaana muhibban fal yuhib Seyd Ahmad wa man kaana mutaxaddisan fa yataxaddas an Seyd Ahmad wa kullu ma taquluuna fi Seyd Ahmad Tijaani fa fadlu aksar mimma taquluuna mu ne képp kuy xam na xam Seyd Ahmad Tijaani te Cheikh Tidiane moo njëkk wax loolu man yaxrif nii fal yaxrif nii wax di ana rajulaha min qaafin ila qaaf képp ku ma xam man la ngay xam Seyd Ahmad Tidiane képp ku koy xam Aliin Tamasini moo na nga képp kuy xam na nga xam Seyd Ahmad Tidiane mu ne képp kuy bëgg tamit na nga bëgg Seyd Ahmad Tidiane moo tax Baye Seyd Ahmad Tidiane rek la bëggoon fa ibrahimukum haza muhibbun minka qad haza ala ahadin lakum laza wa yarju sabqa aqrani te waxoon na feneen ne hubbu Cheikh Tidiane harraqa qalbi fihi amri dooman li Cheikh hibaahu bëgg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu Baye radiyallahu anhu moom mooy sàngaram bëggeelu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Baye mu ne moo nekk ci moom te da see dëggu ana sadiqu hubbin laa ara xayra Tidiane man ku dëggu laa si bëggeelu Cheikh Tidiane te gisuma keneen ku dul Cheikh Ahmad Tidiane kon bëggeel googu nga xam ne Seydi Aliin Tamasini moom la dénkaane Baye exemple la si mu ne képp kuy waxtaanee nag da nga waxtaanee Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu mu ne lépp loo wax si Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu xamal ne li nga waxut moo ko ëpp ndax ngëneelam moom Seydi Ahmad Tidiane moo ëpp wax maanaam ngëneelal Cheikh Tidiane bu wax munu koo dajal la maam Abdou Diang waxoon bi muy tagg Baye tam man maqaali bilaa kamaali samaytu minhaa neelal amaani mu ne man li may wax si Baye de mat na waaye Baye bi may wax de matalu ma ko mooy da ngay wax ba jàpp ne matal nga fekk li nga waxut moo ëpp yow li nga wax Cheikh Tidiane maqaamam noonu la toll ngëneelam tamit noonu la toll moo tax Sukayri ju wax na ne wallahi maa laka mislun fi fadli fi nuqbaayi wa kayfa laa yaa malaazi yaa qaatimal awliyaayi maa ngi gën si yàlla yow Cheikh amoo kem ngëneel gi la yàlla defal ak tànneef gi la yàlla tànn si biir tànneef yi lu tax sax ba loolu du am yow mi nga xam ne yaay sama wéeru waaye yow mi nga xam ne yow yaa mottali anbiya yaa mottali awliya moom mooy yaa kaste wilaayatu muhammadiya kon Cheikh Tidiane moom nga xam ne ngëneelam noonu la toll
ba Seydi Ibrahima Rayaahi mu ngi koy wax zaaka allazi naala maalam yaxwihi basarun min al ataaya walam yuxraf bi mixyaasi xawsul baraaya abul xabaasi ahmadu man maxnaa wa axzamu ayu jula bi xirtaasi ruuxul wujudi wa qutbul kawni markazuhu mumidduhu siruhu saari ila naasi. kon Sidi Ahmad Tijaani radiyallaahu anhu ponkal yi ak may yi nga xam ne yàlla may na ko mboolem akaabir yi mboolem sëriñ si yëpp wax nañ ci moom ndax moom mooy sëriñ si ndax wax na ko kullu suyuuxin axazu anni min ladun aadama ila nafxi fi suur. moo tax Seexul Xadiim wax na ko waqaala Seex na Tijaani laa zaala baynal xawmi kal marjaani. Seexu Tijaani radiyallaahu anhu si biir góor yàlla yi dafa mel ni wurus ak marjaan ni mel si biir yeneen wurus yi Seexu Tijaani noonu la mel si biir góor yàlla yi. Seydi Haaji Maalik Si mu ne busraa lanaa maqsada Tijaani inna lanaa wasilatun xayrul wasilaati inna lanaa wasilatun xayrun min banil wasilaati. ñun mbooloo Tijaan war nañoo bég ngir sant yàlla ndax ñun la yàlla may wasila bi gën si mbooleem wasilaat yi nga xamante ne nii yàlla daf koy maye te yàlla wax ne yaa ayyuhal laziina aamanuu ittaqullaaha wabtaghuu ilayhi wasiilata wa jaahidu fi sabiilihi la'allakum tuflihuun. kon loolu yëpp sant yàlla la moo tax Xaadima Jaxate Kala wax na ko waal yakmul awsaafu illaa li waahidin yukanna abal xabbaasi najla muhammadin dem ba si biir mu ne fa maa mislu haazaa fil masaayiqi laa yuraa wa lam yuraa aw yusmah wa yuxlam wa yuladi. melokaan bi nga xam ne kenn ko meloo si biir góor yàlla yi si biir wali yàlla yi du kenn ku mooy Seex Tijaani si biir si sëriñ si doo si gis ku mel ni Seex Tijaani nopp dootu ko déggati te jigéen dootu ko jurati kon Seex Tijaani kenn du moom moo tax may yu ko yàlla may ko kenn ku dul moom. bàyyi mu ne nañu waxtaane Seex Tijaani si koor ñu jël tey téere boo xam ne muy Jaamiu Jawaamihi bàyyi ko bind radiyallaahu anhu si biir am na diwaan bu ñu tuddee Tuxfatu Ataayibul Anfaas bi fi madhil xutbi abil Xabbaas bàyyi bind ko 1927 si buntu bi nga xam ne dafay jàngale askanu Seex na Tijaani radiyallaahu anhu tey moom lañ jël mooy zikru abaayi musalsalan ila aliyin ibnu abi talibin karamallahu wajahu tudd ay baayam yi nga xam ne soo toppee calala gi mu ngi daanoo si Seydina Ali mi nga xam ne yonent bi wax na ne ana madinatu ilmin wa aliyun baabuha man maay dëkki xam-xam waaye Ali moom mooy buntu bi. wax na tamit feneen hadis mu ne man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaahu képp koo xam ne man sa sang la Seydina Ali sa sang la. Seexu Tijaani radiyallaahu anhu nag moom mi ngi tudd Ahmad la tudd baayam Muhammad la tudd au lieu que nga ne Muhammad waaye Muhammad nga koy wax ndax da ngay fataaxa su ko defee nga mën a wax Muhammad. Seexu Tijaani mi ngi tudd Ahmad moomu baayam mi ngi tudd Muhammad Muxtaar ko jur Muxtaar ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim ibnu Abilahid ibnu Salim ibnu Ahmad al Alwaan ibnu Ahmad ibnu Ali ibnu Abdullahi ibnu al-Xabbaas ibnu Abdil Jabbar ibnu Idris ibnu Ishaq ibnu Zaydul Abidin ibnu Ahmad ibnu Muhammad moom la ñu tuddee nafsu zakiya ibnu Abdullahi al-Kaamil ibnu al-Hasan al-Musanna ibnu al-Hasan as-Sibti ibnu Ali karamallahu wajhahu min sayyidatuna Fatimatu Zahra bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ñii ñooñuy askanu Seex Tijaani radiyallahu anhu. kon diggante Seexu Tijaani radiyallahu anhu ak yonent bi ñaar fukki maam ak juróom sumu jumul moo ci dox kon Seexu Tijaani sërif la bokk ci surafaa yi moo tax Baay bi mu koy tagg si naa la Tijaani Abul Abbaas yi ba mu demee ba si biir mu ne ko haza ibnu fatimatin farhu nubuwati haza ahmadun muxti lil maqaamaati kii di Seexu Tijaani Baay mu ne doomu Fatima la te Fatima doomu yonent la Seexu Tijaani mi Ahmad la tudd te moom mooy joxe mbooleem maqaamaati Seexu Tijaani moom mooy aynul maqaamati waaye képp ku am maqaama Seexu Tijaani moom moo la ko jox. kon Seexu Tijaani askanam si yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lu wér la moo tax ku mel ni sëñ Abbas Sall bu Louga wax na ko sëñ Abbas Sall bu Louga bi muy tagg Seexu Tijaani radiyallahu anhu dem na ba si biir mu ne yaa saa'ili an nasabi qudwatin al muazzabi ila rasulil arabi safihi kullu muqtadi mu ne yow mi nga xam ne yaa may laaj askanu suñu royukaay bu sell bii di Seexu Tijaani maa ngi lay wax ne si yonent bi nga xam ne moo gën ci arab yi nga xam ne moom mooy ràmm képp ku sukkandiku si moom Seexu Tijaani askanam foofu lay dellu moom mooy Seexu Tijaani daal sërif la bokk ci surafaa yi. kon ñu ñëw si buntu bi nga xam ne moom la ñuy jàngale tey mooy
askanu Mawlana Cheikhu Tidiane comme limal nañ la ay maamam ba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dañuy firi baat yi rek mu dem ndax wéy bi moo tax duñ ko mën a faram-fàcce gannaaw buñ la limalee ay maamam bàyyi moom la tënk def ko ay bayti daal di koy wéy def ko ay bayti ñeel Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu bàyyi mu ne ahmadun mooy ahmad Tidiane asluhu baayam muhammad la fatxan si fata doo wax muhammad waaye muhammad ngay wax suma muxtaaru topp muxtaar ahmad almixtaawu kay mayaxaa koon bi suma min baax diim topp tukkee si seen ginnaaw muhammad faxrun lii ak puukare la boo xam ne xasurat gàttañ lu na an idraaki si jot ko alxusamaawu way màgg yëpp saalimun saalim asluhu baayam abul xeed la am di maa ngi koy wàcc sama dund saalimun saalim ahmad la luhum ñeel na leen ndax maaw ay xéewal faati indil aydan ba tey bi ahmada si ahmad ibnu aliyin doomi aliyin najlu abdillahi di doom si abdullahi neex ma baax na alwalaawu méngoo gi najla abbasin doomi abbas najla abdi jabbarin kooku doomi abdi jabbar la suma idris topp idris taaba tey na fii si moom sanaaw ak tagg suma idris topp beneen idris ba tey suma isaaqa topp isaaqa minhum tukkee ne si ñoom wa aliyin ak aliyin wa ahmada ak ahmad anuñu baawu ñi nga xam ne ay tànneef lañ suma minhum topp tukkee ne si ñoom muhammad najlu abdillahi doomi abdillahi amri waat naa ko si sama dund fal xawmu gaay ñile hum ñoom kuramaawu ñu tedd lañ de aslu haza cosaanu kii huwa moom alxumaamu ta mooy sang bi almusanna ta mooy xasanul musanna najlu sibtin kooku doomu sët bala de min dunihi yus ne ko al jawzaawu bidiwu jawza suma sayxul maadi topp delluwaay bi nga xam ne moom mooy sëriñ bi te mooy Cheikhu Tidiane soo delluwaatee si sëriñ bi daal najlu abi talibin da ngay gis ne Cheikhu Tidiane daal doomi Sidna Ali abi talib karamallahu wajhahu la am day maa ngi koy waat si sama dund ñii ñëpp fal xawmu gaay ñii ma lim hum ñoom ñëpp surafaaw ay surafaaw lañ ay sërif xaqan lañ kon nag kay xaqiqan dëggalal nisbatal xumaami askanu sang bii di Cheikhu Tidiane ilayhi jëm si moom xayrul xalqi gën si mindeef fa yasbutul saxalal intimaaw ak askano bi nga xam ne Cheikhu Tidiane radiallahu anhu askano na ko si yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kon ñii ñooy maamu Cheikhu Tidiane radiallahu anhu ba si Seydina Ali ba si Fatimatu bintu Zahra mi nga xam ne yonent bi moo ko may Seydina Ali kon Cheikhu Tidiane sërif la waaye ànd ak loolu yëpp Cheikhu Tidiane musul basé wu si loolu daawul faral sax di dégg loolu te soo xoolee loolu moom mooy hijab bi nga xam ne moom moo nekk suñu doomu sëriñ si da ngay judd ñu ne la yow yaay diw yaay doomi diw yaay sët diw nga basé wu si loolu ba doo jàng nga basé wu si loolu ba doo aw yoonu góor ña ba yu bëri sax doo si nekk ngir lan yaay diw yaay doomi diw te Baay waxoon na ne ñu bëri si doomu mag ñi ak ñu bëri si doomu sëriñ si loolu moom moo leen nax ba loolu moo leen indil hijab yaay diw yaay doomi diw ba loolu moo leen indil kiiraay yi nekkee te Baay mu ne laa xayra fihim loolu amul benn yiw bi si nekk waaye Cheikhu Tidiane si njëlbeenam daan na dégg loolu mu mel ni sax ku ko faale wala ku ko gëmut ba mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqasatan laa manaaman yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anta waladi haqqan anta waladi haqqan anta waladi haqqan yow sama doom dëgg nga sama doom dëgg nga sama doom dëgg nga nasabuka ilal hasan ibnu aliyin sahih sa askan ba si asan doomi aliyin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu lu wér la kon Cheikhu Tidiane sërif haqqan la bokk si surafaaw yi nekk sët si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko Baay waxee tasaare fii jaddu wal jaddu masharun li rabbi ilaa raasi nehmal walaahu kon Cheikhu Tidiane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maamum la kon ñu jël bunt bi si tuuti rek soogu continuer bunt bi si topp lu muy tudd mooy zikru mawlidihi wa nas'atihi wa bidayatihi radiyallahu anhu bunt bi si topp mu ngi tudd juddug Cheikhu Tidiane ak sosoom ak tàmbaleem su maarij laxyan bi daarin bi saxraam masqati raxsi seyxi fii iqtidaawu mawlidul qadmi ama naqsin tajalla sayidan tahiran wa huwa zukaawu bàyyi ne su maarij poñel sa ngawar gi mu jàdd laxyan si yéexantu bi daarin si kër bi saxraa boo xam ne mi ngi si saxraa sa Algérie muy aynu maadi foofu mooy fan mu ne masqatu raxsi moom mooy góor waayu sëriñ bi masqatu raxsi su ko arab waxee mu ngi ci nammu makaanu wiladatil insaan mooy place bi nga xam ne doomu aadama bi foofu la juddoo comme ni ko
borom maqaamaatul xariiri waxee masqatu raxsi saruju wa biha kuntu am waju. kon masqatu raxsi su ko arab waxee rek moom mooy place bi nga xam ne nit ki foofu la juddoo. bàyyi na mu ne masqatu raxsi mooy place bi nga xam ne sëriñ bii di Cheikh Tidiane foofu la juddoo fii nekk na si moom iqtidaaw ak gindeeku. mu ne bul rombee noonu aynu maadi déedéet jàdd fa ndax place boobu lu tax nga war faa jàdd Cheikh Tidiane radiyallahu anhu foofu la juddoo. ñoo kañ la judd gi melal ñu ko bàyyi mu ne mawlidul xatmi juddu xatmul awliyaaw kii Cheikh Tidiane nga xam ne moom moo kaste wilaayatul muhammadiya xaama naqsin atum naqs la. atum naqsu soo xoolee nuun la ak xaaf ak siin gi mooy junne, xaaf gi mooy téeméer, nuun gi mooy 50 soo ko boolee moo lay jox 1150 si hijriya bi yonent bi gàddaayee jógee ko Makka dem Madinatul Munawwara ba mu am junney at ak téeméer ak juróom fukk ci la Mawlaay Cheikh Tidiane juddu sa aynu maadi sa Algérie. tajalla feeñ na sayidan di sang moom Cheikh Tidiane taahiran di aji laab waxu moom zukaaw mi mel ni nguurum jant ni jant bi mel si leeraay ak kawe Cheikh Tidiane bu mu juddoo noonu la mel. wa tarabba yar na ko baynal abayni si diggante ñaari waajur mooy Aïsatu ak Muhammad li Aïsa al faqru is jaat bi sayidina qutbul qutubi faridan fi maqaamaati. kon Aïsa moom am na puukare moom mu jur ki nga xamante ne ni moom mooy tànnee fi waliyu yàlla yi comme ni ko Baay waxee la amri ya haza seyxu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati safiya ku dem ba jur kooku dëgg-dëgg yow am nga puukare moo tax bàyyi na Aïsatu moom am na puukare moom mu jur Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak Muhammad bàyyi na ñoom ñaar ñoo ko yar najiban ñuy nekk ay tànneef murqadal aysi muy aji naat si dund taxtu nekk na si roonu Cheikh Tidiane allahu ay xéwal tayyiba nafsin moom Cheikh Tidiane ku tey bakkan la wal fiaali ak jëf adiban ku yaru la husna samti ku rafet melokaan la doonuhu yées na ko nujabaawu tànneef yëpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu si kanamu tànneef yëpp dëgg-dëgg amul ku mel ni moom si tànn gi ko yàlla tànn ba tànnal ko ay waajuram tànnal ko tamit askan tànnal ko léppam gannaaw bu mu juddoo ñu yar ko jox ko tur bu baax mu nekk sang nekk ku laab dañ ko dugal mu jàng alxuraan kañ la ko mokkal mun a xaafisi zikri watu na alxuraan a zikri foofu li muy firi mooy alxuraan ndax alxuraan am na juróom fukki tur ak juróom bokk na si tur alxuraan yi ak zikru wa innahu la zikru laka wa li qawmika wa sawfa tusalun inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun kon a zikru tur la si tur alxuraan yi bàyyi na xaafisa zikri watu na alxuraan wasta saabiyan xaamin si digg juróom-ñaari atam kon ñi wax ne Cheikh Tidiane sax juróom-ñaari at la ma wut alxuraan sax sooy xoolee wax ji sax da ngay xam ne juróom-ñaari at sax matut ndax si digg juróom-ñaari atam la Baay wax kon da ngay gis ne juróom benn at la ak juróom benn weer te Baay Mamadul Muxtaar ko wax na ne képp koo xam ne jur nga doom ba mu am juróom benn at juróom benn weer juróom benn fan nga dugal ko mu jàng dana wut alxuraan te dana am xam-xam. Baay ne wasa saabi yoo xam ne ci digg juróom-ñaari atam la wëttu alxuraan at yi nga xam ne nit foo lay dal pour jàng alxuraan at yooyu la am moom Cheikh mokkal alxuraan xam nga lii nii lu karaama la. Bàyyi ne an su yuuxin si ay sëriñ yoo xam ne min doonihim yées na leen kuramaawu ñu tedd ñi sëriñ si ñoo xamante ne nii ñi tedd ñëpp amul ku si mel ni ñoom su ma taqat topp mu sopp nafsul imaam yi bakkanu imaam bi ci Cheikh Tidiane li xel min ñeel xam-xam Cheikh Tidiane nag gannaaw bu wëtt alxuraan mu bëgg xam-xam ndax nit dina wëtt alxuraan te du bëgg xam-xam waaye alxuraan soo ko wëttoo xamal ne buntu xam-xam ubbeeku na si yow Cheikh Tidiane nag yemul si loolu dafa wëttu alxuraan ba pare bakkanam bi sopp ngir uti xam-xam yàlla xaa yéemal ñeel ko himmatun yitte joo xam ne loxu ñeel na ko al yaaw ak kawe yéemal yitte Cheikh Tidiane bi nga xamante ne nii am na ko si kawe maanaam yitte bi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu am na ko bàyyi ne bu fekkee da nga yéemal yitte jooju noonu tam Cheikh Tidiane waxoon na ne himmatul insaani qaahidatun li jamiil akwaani doomu aadama lu mu amul daal si itam rek la des waaye itam bu fekkoon ne sax mu ngi sa gannaaw xaras sax bu fekkoon ne lim bëgg sax foo la nekk sa gannaaw xaras sax la naaluhu mooy dina ko joti kon mbiri yëpp si te rek la nekk yàlla xaa himmatun lahu aliyaahu wara waa soloona an mabruk si sëriñ bi ñuy wax mabruk baada xulumin lenn si ay xam-xam yi Cheikh Tidiane am sëriñ bi ñu tuddee mabruk moom moo ko jàngal de wa rabbi axtaaluhu maa yasaaw gannaaw gi nag sama borom moo ko jox lépp lu ko soob borom bi li mu ko jox loolu jëleewu ko si benn sëriñ loolu yàlla moom la soob rek mu jox ko Cheikh Tidiane
aalimun aji xam la maquulal ulumi xam-xam yi nga xam ne xam-xamu xaqliya la xam-xam yi nga xam ne xel rek moo koy jàpp Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ku ko xamoon la ba man xuuli ak xam-xam yoo xam ne xam-xamu toxal la mooy xam-xamu téere yi nga xam ne da ngay toxalee si téere bi toxalee si beneen téere Cheikh Tidiane radiyallahu anhu yàlla mayoon na ko si lef mu kawe kawe wa yufti gannaaw ga wa yufti ubbee ko al adwaawu leer yi fi qalbihi si xolam gannaaw ga yàlla ubbi xolam def si ay leer yu kawe kawe saaxilan aji soxla woola nafsuhu bakkanam bi taati mawlan ci toppi borom bi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu toppatoon bakkanam waaye bakkanam bi soxlawoo gim soxlawoo yàlla moo tax mu topp yàlla naasitan aji sawar la al axdaawu cëri fil xibaadati si jaamu yàlla bu fekkee ne ku mënti doon sa cëri dafay tayal si jaamu yàlla su julli jotee nga tayal su koor jotee nga tayal leneen loo xamante ni daal du mbiru jaamu yàlla nga tayal si Cheikh Tidiane loolu moom dalu ko woon cëri mi dafa sawaroon lool si jaamu yàlla jaamukat yàlla la woon moom Cheikh Tidiane waxuma moom gannaaw bu mu amee lii yëpp waxuma moom nag yarnu mi ngi séentu mi ngi janoog maqaama kulli faridin képp koo xamante ne nii faridu dëxri nga mooy kenn nga si sa jamono maqaama boobu nga am Cheikh Tidiane teg na si bët foofu ngay xamee tamit ba tey yitteem maqaama goo xam ne amul kenn ku ko jógo maqaama fardu jaamio la Cheikh Tidiane maqaama boobu la teg bët wa bi haza si lii tafaawata si la jiitoo al uzama way màgg yëpp lii moo tax Cheikh Tidiane jiitu képp ku màgg moo xam lu mu mënti doon ba tax nga màgg rek Cheikh Tidiane jiitu na la ndax sa maqaama bi la teg bët te kon am na yitte dana ko joti moo tax bàyyi mu ne wa bi haza tafaawata al uzama kon tey foofu la ñuy yem su ko defee abiyaat yi mooy yi nga xam ne Baye radiyallahu anhu taggee na ko Cheikh Tidiane gannaaw bu mu déggee diir bu nekk xaatif di ko wax ne ko yow Baye taggal Cheikh Tidiane wa tasma usni xaatifan kulla burxatin ala famdahil maxtuum anta muqassasu abul fayd wal anwaari najlu muhammadin waza waladul muxtaari nehmal mu maxasu Baye mu ne damaa toog dégg xaatif rabbaani naan ma yow Ibrahim Niass taggal Cheikh Ahmad Tidiane ndax yow lañ ko jagleel moo tax taggam yi mu tagg si Cheikh Tidiane njëriñ la si taalibe yi njëriñ la tamit si jullit ñi waaye njëriñ la sax ñeel ñi nga xamante ne nii sax ay nit lañ te gëmuñ yàlla wala gëmuñ sax tarixa bi su ko defee Baye moom nag moo waxoon ne fala budda liman yuridu intifaayi bi sima yeslu ni la wasaaya nasman wa nasran mënta ñàkk si taalibe bi lu mënta ñàkk comme ni ko olof di firee foog mu am mooy taalibe bi su bëggee jëriñu foog mu wëttu li nga xam ne dafa gongee ko si ñun moo xam ay nazmu la wala ay wisar su ko defee loolu moom mooy tax nga mën a jëriñu ndax Baye moo indi njëriñ kon njëriñ yi dëgg-dëgg suñ ko bëggee jëriñoo foog ñu xam li Cheikh Ibrahim bind foog ñu xam tamit li mu wax bu fekkee mën nañ koo xamal suñ bopp ñu xamal ko suñ bopp bu fekkee ne mën nañ koo xamal suñ bopp ñu xool koo xam ne mën nañu ko firil jàngal ñu ko ñu mën koo dégg ndax loolu moom moo ñuy jëriñ si àddina moo ñuy jëriñ ëllëg àllaaxira waaye moo ñuy jëriñ suñ digganteeg suñu borom moo ñuy jëriñ tamit suñ digganteeg suñu morom kon yàlla ñu yàlla may dégg ak topp lépp lu si rafet si yàlla la lépp lu si ay ñumte wala mu nekk ay sàppu lisaan suñ gàtt xam-xam la ak suñ ñàkk fasaaxa in uridu ila al islaha masataxtu ma tawfiq ila billah bi jaahi rasulillah xaqiq rajaana sarihan kama doon ko fi jahri wa najwa alayka salatullahi summa salaamuhu yujibu bi al mawla jamii duhaaya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin